adeptu Malem Diom di ci tek yaara père bo ma ngi nuyu di wax ni machallah ci ni fi deg ci askanu ñeey ci askanu gëwël ci askanu loobi wax xana xamul ni ñu ñëw Sénégal takki leen seen bopp amna ku ko wax legi ni keuru diine bo dem and nak ñeene wala mu and jëwël wala kay bu ma deug ndax nak réew mi neexul ba neexul way ñi ñoko yoon waa lu lan mo tax askanu ñeey ci mënu ci nekk ministre lan mo tax ke mënu ci nekk député lan mo tax ke mënu ci nekk lan mo tax ke mënu ci nekk waa dee bu ñu xeex ci bopp seen bopp ndax nak suñu maamu ñu ko jàngal ndax kay lu du jox ñu ngi ñu jox mouvement bi ñu lancé nak suñu mouvement ñu ñu yobbu mom té nak ñu ñoy Sénégal amna ko ko wax légui ni 14 raisons yi fi Sénégal yi amna lu fa kon nak ñu ñoy Sénégal amna sax ku mu dégg muy xéer askanu ñeñ askanu gëwé askanu lawé mu doon lu ma naqari nak ni ko ñu bu doon lu won ay gëwël ba ay ñeñ xob lu ñu doon kon nak yow wo nga naat ci bu man dé Ousmane Sonko mais est-ce que gëwël warta milliard yeen assistance bi lay laaj est-ce que gëwël warta milliard mais ci sama dëkk ñu ci déggo ñay ci sama sonk lu bokk gëwël ni gëwël warta am milliard té avant kay nit ñi wara am milliard di dawal ci jàkkaar yi wara am yëngu bu wara am lu ñu jox Sénégal yi ci ñu ci ñu ci ñu ci ñu ci ñu ci ñu war ñoo may million war ñoo dawal kaaka kon ñi xeb nañ kon nak nañu boré di xacc loolu dooro do xeb bi nak mënu wo ma ngi ci wo kepp ku doom ñi parce que Ousmane Sonko dafa ñoo xeb de dina wax nak sama papa Mansour Mbaye comme mom lepp lu mëna def ci walu askan ñi ñoo mom lu suñu borom tek ala ko yaani Ousmane Sonko nak xeb nañ te wax nak lo xamni nakar na ba ci kanam yalla bu ko bëgg mais nak ñu ko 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 ndax li ci am yëpp moo la gannaaw LGN bu sosoo ñun ñi bureau bi moom moo ñu dooleel ba tax ñu am doole di wax ci lu tut te bëri ma Ousmane Sonko jëwal boo ko xeebee xeeb na Sénégal Ousmane Sonko boo xeebee ñeeñu xeeb na Sénégal Ousmane Sonko boo xeebee law ba xeeb na Sénégal te xeeb Sénégal nag mooy xeeb sa bopp ndax Sénégal nga yaakaar bëgg Sénégal ba tax na bëgg nekk président de la République mais loolu bugg àddul lu fi am te boole woo ci jëw boole woo ci ñeeñ boole woo ci law bu yoboo nga dem ci naam xam ne loolu am daal ndax coow coow ni nag Sénégal jëwal ak ñeeñoog law ba ñoo ko ñoo ko ñoo ñun dañoo noble ay noble lañ bu guerre amaan jëwal mooy taxaw ca kanam bu ñu soog a wax bu lu neex amee xew lu nekk jëwal mooy taxaw ca kanam ba ñu ne boo ñëwee président de la République ba mu taxawee avant muy wax jëwal a ma taxaw wax kon jëwal noobu ñu nekk ay nag faaris yoo xam ne nag dañoo gëm suñu bopp fédération bi woowe wuñ ko jëwal buy woyaan fédération bi woowe wuñ ko lawee buy woyaan fédération bi woowe wuñ ko ñeeña buy woyaan ñàkk jëre ñu lañu wax ci fédération ñu fédération boo xam ne national la fépp la fépp la nekk Europe fépp la nekk ñoo ñu nuyu waa Europe di nuyu suñu noble yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi nekk Europe sori moo tax teewu mais bu ñu soriwul woon fii fédération bi ëpp lañ mais dafa am loo xam ne conférence de presse la waruñu koo ëppal mais bu ñu woowee dina xam ne Ousmane Sonko boo woowee jëwal ak ñeeñu di nga ne di ñu woo ci naam xaw ma ñu ko woo naa ci bukkum soow ndax buñ ne boo nee tekk rek tekk ci wan la yoon te ñun duñu tooñ xulowuñu xeexuwuñu ñun jàmm la ñuy woo def teewal mooy seet fu problème am mu def ko teewal mooy seet fu ceq njàqu nar a am
Wow.